gis ngeen minute bii nga xam ni jël nañ ko muy benn minute dong daal di ñaan fanweeri nit ak juróom-ñeent am nañ fi cancer ci àdduna bi fukki bakkan ak juróom-ñeent rot nañ fii ci benn minute bii gis ngeen bu ñu deful dara lii nga xam ni tey jii moom laa lim bu ñu xaaratee ñaar fukki at lim bi dina doubler lim bi bu ñu deful dara feek ñaar fukki at lim bi dina doubler ci àdduna bi doubler fii ci Sénégal Sénégal kat ma wax leen lenn dañoo juum te yàgg a juum ci yëf yi ñun ñi ñëpp fekkoon nañ bu njëkk ni kat ay doomu jàngoro ñoo doon suñu problème ba ma ko tàmbalee wax boobaak léegi mat na fanweeri at ak juróom-ñeent man leen yee bàyyi leen xel ci feebar yi nga xam ni du doomu jàngoro moo koy joxe mooy li ñu naan maladie non transmissible parce que sida bari na sibiru bari na feebaru sëqat bari na ak yooyu yëpp waaye am na feebar yoo xam ni du ay doomu jàngoro ñoo leen di joxe te yooyu remplacé wul sibiru de remplacé wul sida dafa ñëw yokk ca kaw loola muy nag léegi ñu am double problème ñun léegi gis ngeen bu ñu deful dara yooyu xeetu feebar xam nga ñan lay jël ñi nga xam ne ñoo yore koom-koomu réew mi ñi nga xam ne ñoo yore kër yi bu ngeen jëlee jigéen mbaa góor gu am juróom fukki at tey jii xam nga bu génnee àdduna xam ngeen ñan ñooy nekk ci njàqare fukki nit ak juróom-ñaar fukki nit ak juróom-ñaar nañ nekk ci njàqare lu tax ñii ay doom lañ ñii jabar lañu ñii nijaay lañu ñii lii lañ ñii lële lañ ñoom ñépp nag ku ci nekk nag daal di dugg ci problème nguur gi am problème itam ndaxte kat ñooñu mu ñàkk dugal na ci ñoom alal ju bari pour former leen tette leen ba ñu egg foofa yore expérience bu doy war a jëriñaat askan wi lépp daal di sànku kon wax ci cancer daf du rekk wax ci problème mu santé wax ci économie la bokk wax itam ci action sociale jirim bu toog gisatul baay gisatul yaay kooka indil nañ ko problème li ma ci naqari nag mooy ni juróomi cancer la yoo xam ni saafara leen yomb na juróom ma lim leen benn bi mi ngi tudd cancer bay jàpp buntu njurukaay ci jigéen ñaareel ba mooy cancer bay jàpp ween ca jigéen ak góor bariwul ci góor de waaye cancer ween dina jàppi góor ñetteel bi mooy cancer ba nga xam ni ma ngay jàpp res ci góor ak ci jigéen ñeenteel bi moom mooy cancer ba nga xam ni mooy jàpp prostate ca góor juróomeel gi moom mooy cancer ba nga xam ni moom mooy jàpp estomac ci góor ak ci jigéen yooyu yëpp nag bu ci nekk pexe ngi fi ñàkk a xam de waaye pexe ngi fi cancer bay jàpp buntu njurukaay ci jigéen ay doomu jàngoro ñoo koy joxe doomu jàngoro yi fu ñu koy jële ci biir sëy lañ koy jële kon ku mosagul a sëy jotewul dara ak yow waaye jigéen ju mos a sëy mën nga dajeek moom waaye gaawewul noonu bu ko jigéen jàppee xam nga nu muy def day ne ca biir di yàq di teg di dajale di yàq di dajale di yàq di dajale ba mu mat fukki at ba ci ñaar fukki at ak juróom balaa muy tekki doon cancer waaye kon
chance am na jot am na loo xam ne nii bu la jàppee tey may na la ba ñaar fukki at ak juróom balaa muy doonub cancer waaye kon jot am na pexe am na xam ngeen lu ci di pexe ñaar gone yi muy góor muy jigéen boo amee juróom-ñeent ba fukki at ñàkkal ana ñàkk bi mi ngi fii ñàkk baa ngi fi de dañ koy maye ñàkk bi mi ngi fii Sénégal gii dañ koy maye waaw lu tax loolu mën taam Elimane ñàkk a xam ak ñàkk a xamle teyal bari na ci loo xam ne ni itam da ko ci wàññi ñaareel ba nga xam ni moom mooy lay buntu njurukaay di laaj mooy dépistage kooku ma gàtt nga waat ko yombal ko mooy teel a gis teel a faj mu wér xam nga lu tax ma ni teel a gis teel a faj mu wér bañ a yem rek ci dépistage bu njëkk nit ñi dañ daan ñëw ñu daal di organiser dépistage at mu nekk benn yoon ci at ba daal di sabaru daal di soli t-shirt daal di ñëpp daal dem seen yoon ñañu jot a gis anañu kenn xamul fu ñu mujj bu ñu paree ca ñooña ñëpp daal di bàkku mel ni cancer benn bis la walla benn weer lay laal nit ñi cancer ci at mi yëpp la mën a ñu laal jigéen ñi waa kon looloo tax ñu indi centre boo xam ne bi dañ ko fi teg mu sax fi te nag na fi sax na fi sax képp koo xam ni kii yaa ngi yeewoo ci gox bi bàjjanu gox yaa ngi cey bu ñu jógoon di dugg ci kër yi cey bu ñu jógoon di dugg ci xew yi cey bu Elimane bi doon wax cey bu médecin chef bi doon wax cey bu délégué quartier bi doon wax cey bu kii ak keneen ku mu ci jàkkaar lool ne la ah mbaa yow dem nga ca centre ba mbaa seetlu nga sa bopp ñaareel ba ku ñu ci seet bu ñu gisee màndarga boo xam ne bi buñ ko ci waccee bu ëllëgee si biir mu war a mën a jur leneen ñu daal di koy faj ca saase amul ma dem te ñëw amul ma dem te ñëw gis léegi faj léegi mu jeex ku ñu ko defal ñaar fukki at ak juróom ca kanam da nga fa toog boobu cancer du la xool du la jege waa xam ngeen loolu nañu waxante dëgg nag bu fekkente ne newut walla saxu fi ah tooñ nañ de ñaareelu cancer ba mooy lan cancer bay jàpp ween ca jigéen bis bu nekk bis bu yàlla sàkk hôpital la Dantec fu ñu fa xoole gis fa ay jigéen ñoo xam ni dañuy ñëw ak ween woo xam ni dafa buccatiku ba def lu mel ni chou-fleur ca kaw ween ba waaye yéen fii 21e siècle Sénégal bis bu nekk jigéen daje ak sage-femme waaw mënoo simmeeku mu làmbal la sa ween weer wu nekk jigéen am mbaaxu jigéen waaw mënoo sax jàpp ni weer boobu kat bu mbaax mi ñëwul ma jàpp rek benn bis ci weer bi xoolal sama bopp sama ween lu ma ci gis daal di daw seeti ji sage-femme bi gis ngeen loolu buñ ko defoon ku fi cancer du sein di jàpp itam dafay fekk ñu teel koo gis mu doon dëkk wu ndaw bu nekk ca biir ween ba dañu koy daal di sekki du ñu dagg ween bi nga daal di wér ba fa nekkee nag di xaar ba cancer ba dem ba lalu ba sax ba dëgër gis nga bu ñu seeti ji woon Macky Sall mu jox la milliard ak li ci topp dugal la ci avion bu ñu la yóbboo France itam xam nga luy delloo si fii kees
ab kees mooy dellu si fii te xam nga lu muy jar ñeent fukki million ak juróom-ñeent nga yóbbu benn nit pour ñu delloo si la kees loolu ngeen defe ni yenu na maana te pexe am jigéen ju nekk war a mën a xool boppam weer wu nekk lambal boppam weenam xool ndax gisu ci dara sage-femme bu gis jigéen ak lu ko munti indi amul ne damaa ñëw pour lii wala pour lële ñu ne la simmeekul ñu lambal sa ween bu fekkente ne ka lay faj deful loolu nga war a am fayda lu toll ni man kat damaa dégg ci rajo beeg télévision bi ñu ne jigéen ju ñëw rek ci fajkat war na ko ñaan mu seetal ko weenam waaw góor gi dooma seetal sama ween bi wala madame sage-femme bi dooma ko seetal waaye loolu xam nga buñ ko defoon lu bari daal di ciy wàññeeku mu am keneen ku taxaw itam ne ma waaw docteur Kassé foo teg mammographie ma leen mammographie bariwul de fukki junneeg ñaar lay jar de benn cliché bi ana ñu ko fi man bariwul de ña ko man bu ñu amee ñeent fukki at tegal nañu dem defi ji ko benn yoon bu ñu ko mënee at mu nekk bu ñu ko mënul ñaari at yu nekk bu ñu ko mënul ñetti at yu nekk bu ñu ko mënul juróomi at yu nekk bu ñu ko mënul fukki at yu nekk bu ñu ko mënee mbaa bu ñu ko mënul même bu doon benn yoon sax ci seen ngiru dund muy njariñ du ñaari cancer a ngi noonu ñu xeex ñetteel bi muy cancer bay jàpp res góor ak jigéen lu koy joxe la ëpp ci li koy joxe moom mooy doomu jàngoro buñ naan pays tudde ko hépatite B bari ci dëkk bi ndeke kooka am na ñàkk moom itam ñàkk baa ngi fii ci biir poste de santé ñàkk bi dañ koy maye waaye bu fekkente ne dangaa yéex a ñàkk fekk na doomu jàngoro bi dugg ci nit ka ba daal di fay wacc màndargaam di xaar mu toll ci ay atam mu ñëw daan la bu la daanee kenn mënu ci dara amul kenn xam naa fi benn milliardaire boo xam ne bi daf fi amoon avion daal di yëkkati ay fajkat dugal ci biir avion bi ne leen ay ca leen ñu dem dëkkoo dëkk ci àdduna bi pour xool kan moo ma mën a faj xam nga lu ñu delloo si néew ak kees waaye boo jëloon xale bu juddu tey jii kii juddu tey fii nii léegi nii nga daal di koy ñàkk ci saase doomu jàngoro bi dootu fa amati place ba ñëw di fa bàyyi màndargam waaw yéen luy tere képp ku fi wasinati képp ku fi amati doom boo demee sax naan da nga koy yóbbul teraanga nga ni ko mbaa ñàkk nga gone gi mbaa ñàkk nga gone gi loolooy teraanga bi ëpp la nga mën a indil kooku nga xam ni dafa am doom kookoy teraanga ji ëpp bu doon day jar xaalis ñu mën a wax jarul dara dañ koy maye waaye ñun Sénégal lu ñu jàpp ba ñuy sàggane yooyu nga xam ni dañ koy maye wax nañu wax a wax ba gouvernement bi ne da koy maye ko ñetteelu cancer ñeenteelu cancer prostate ca góor xam ngeen luy prostate ma nga toll ni donj guro fay góor di sawe ci naq ge bunt ba nga xam ni fa lay saw mi di jaar dafa am benn tuyau boo xam ne bii ca lay saw mi di jaar di génn ci waa yàlla yi cancer bu jàppee booba prostate day naj booba tuyau bu najee tuyau bi njàqare dikk na nit ki bëgg a saw mu të mu ne fa di puus saw mi toq mu toogaat mu mel ne daa desaat saw ca biir ba mu jógat ci dawati donc mooy ña ngay gis fu ñu toog jóg dem sawi ji dellu si toog defe ni jeexul demaat sawi ji waat dellu si waat toogaat mu jàppe leen noonu di leen yee guddi ñuy dem di sawi ji di dellu si
ah mu am itam leneen day wàññi ngóora bu wàññee ngóora xam nga loola tas na sëy comme ni ko communicateur bi waxe day tas sëy de waaw kon nu ñuy def xam ngeen luy pexe bul xaar ba yëg dara ci sa prostate képp ku am ñeent fukki at na dem seeti ji docteur man kat docteur Kassé nee na nañ ma defal dépistage prostate xam nga nu ñu koy defee analyse u deret la xam ngeen lu muy jar 4500 juróom-ñeenti téeméer ci suñuy alal ji suñuy dërëm 40 ans ku ci am 40 ans jógal nga dem ñu defal la waaye yéen xam naa ni góor yi dañuy nëbbatu xam naa ko kenn du ma ko wax man mi damay nëbbatu waaye ku ci am sa xarit bu góor waaw jàmbar mbaa def nga sa prostate PSA bi mooy dégg mu ne la yée bu ko kafe parce que kooku bis bu ñëwee defe naa ni leneen lay daal di indi waaye yow bàyyi ma waaye xam nga ni man j'ai pas ce problème man lii waaw d'accord garaawul mais kañ dem d'ailleurs jëlal naa la rendez-vous waaw jëlal naa la rendez-vous parce que souvent xëy na loxoom jotul gannaawam kañ dem ma fayal la wala dem naa fay naa ba pare boy kii baa ngi nii ticket baa ngi nii demal defi jigéen ji wóor na ma ni la ngeen di dee borom kër gi bu ngoonee bu ngeen ci yokkoon tuuti nijaay mbaa def nga test booba xam nga boo ko laajee laaj ko laajaat ko laajati ko waa ji daal di mujj jigéen gu ci nekk ci yéen ñii am ngeen càmmiñ boo xam ni bii mi ngi fii ci biir dëkk bi te bari na ci ñoo xam ne ñii seen jigéen lañu gën a déggal sax seen jabar cay bu jigéen ñooñu ñëpp jógandoo woon képp ku ci am góor mbokk doom rakk jëkkër maam nga ko koy wax di ko fàttali bu ko mënul sax nga dem ca kër docteur bi ne leen man kat test boobu ñuy defal góor ñi pour prostate moom laa bëgg a fayal diw dama teggi sama natt bëgg ko koo fayale nga ñëw kooku amul teranga ju gën jooju teranga